أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw loolu ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñëwaat tey ci dars yi nga xamante ni moom la ñuy def fii di ko nafar tey mu nekk bisu xadis nabawi sallallahu alayhi wa sallam ci téere imam nawawi. dars bi passé jàngoon nañ xadis bu am solo, waxoon nañ ci yu baree bari. waxoon nañ ne bopp mbir yi moo doon al salaat ak jihaad mooy zarwatu sanam bi nga xamante ni moo doon njomboxtol li bu fekkee ne mbir mi dafa am bopp am digg am njomboxtol, jihaad moom mooy njomboxtol. dars bi passé nag am nañu fi demandoon ne xanaa Cheikh Nour la suma njumul buñ mënoon a yaatal wala gën a wax ci jihaad, ndax te bi passé dañ ko ishaara woon noonu rek. léegi nag dars boobu dañuy ñëw pour mottali ko, wax ci jihaad ak yenn ngëneelam yeeg bi mu am ci diine islam wala martaba bi mu am ci diine islam, mu nekk mottali ci dars bi passé ak question bi nga xamante ni moom lañ posé woon. kon bu ñuy wax jihaad wala bu ñuy xool islam cosaanam mën nañoo wax ne cosaan ak jàmm la, mooy salaam. ba dina islam ci salaam la jógee, pas nekk di guerre wala nekk di jihaad. moo tax kon relation yi nga xamante ni mooy ñun jullit ñi ak ñi nga xamante ni duñ ay jullit wala mbindeef yëpp sax dañ ko war a basé ci jàmm ak ci yërmande, pas di xeex ak di reyante. moo tax yum salaa salaam da daan wax ne bu leen di mébét dajeeg nooy, ndax parce que objectif doomu aadama li taxoon yàlla def ko wala jox ko xilaafa gi mooy lan, mu taamir suuf si. mais bu ñëwee def naka su dul noonu wala leneen lu dul taamir di xeex ak a yàq, boobaa kon xadaf bi ñu taxoon ñu wàcc fi defe naa duñ ko def. te booy xool siira, ku jàng siira yonent bi salaa salaam da nga gis ne yonent bi salaa salaam li ëppoon ci dundoom bi yëpp nekk koon di guerre. ñu bëri nag dañuy naan yonent salaa salaam wala islam mi ngi taxawee ci ay guerre ak ci jaasi. ñuy wax loolu yëpp dañoo juum, ndax mën nañoo wax ne yonent salaa salaam xare mi bu paasewul 27 ëpp ko. kon nga gis ne li desoon ci dundam gi yëpp te yonent saa def na Makka def na Madina 10 ans la fa def. xare yëpp 27 xare la, boo ko doon boole ci ay jours matul 2 ans. kon nga gis ne yeneen 8 ans yëpp yonent saa salaam ci lu ko doon def ci daawa ak di tabax doomu aadama. kon nga gis ne cosaanu diine yi nekkul ay guerre, kon guerre maanaam exception la woon. moo tax ñiy wax ne l'islam ci jaasi la taxawee ñooñu kon loolu mën na leen a wéy. waaye loolu bu ñu ko waxee tamit dàqul ne dañuy ñëw rek na sax bàyyi jihaad ci gannaaw. déedéet, jihaad dañ kaa war a fonk, ndax wax nañ la mooy zarwatu sana, mooy ñoom waxtalu mbir mi. kon jihaad jaamu yàlla bu noble la, jaamu yàlla bu màgg la ci diine islam. jullit ñëpp dañ kaa war a fonk, waaye sax dañ kaa war a jëmbat ci doomu jullit ñëpp bañ gëm ko, xam daraja yi nga xamante ni moom la am. waaye bañ a def comme ni nga xamante ni ñenn ñi dal na leen, mooy xëw na boobu dal leen te mooy xubbu dunya wa karahiyatul mawt, ba foo tuddee jihaad sax ñuy fel sa gémmiñ. kon loolu nañ ci bàyyi xel, ndax ci jihaad ci la nit ñi mën a dundee dund gu stable. ndax yàlla wax na ci alquran wala dafa'ullaahi naasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. bu amutoon ñenn ñoo xam ne la yàlla di défendre ñenn boobaa defe naa suuf si day yàqu. kon jihaad foog mu am, waaye nag mooy exception, loolu foog ñu xam ko. léegi nag kon lenn ci ngëneelu jihaad yi balaa ñoo taarif jihaad
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala abi an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu jëleen si Abdus nee na la gadwatun fi sabilillahi aw rawxatun xayru min ad-dunya wa ma fiha. Anas ibnu Malik ne sallallahu alayhi wa sallam nee na sa benn xëy wala sa benn ngoon ci yoonu yàlla nga def ko si jihaad si yoonu yàlla moo gën àdduna ak li si biir. ñu jëlee si Abi Bakar radiyallahu anhu nee na aw nit duñ bàyyi jihaad loolu dañoo torox foo gis ay xeet ay nit bàyyi jihaad rek ci torox la ñu mujj. Abi Hurayrata radiyallahu anhu jëlee si yonent sallallahu alayhi wa sallam ne koo xamante ni faatu na te musta jihaad musta génn jihaad wala sax musu ko ay yéene si xolam kooku day bu dana faatu fekk yóbbaale na ab jikko ci jikkoy naafeq yi. kon loolu nit ñi lan jëmbatloo sax suñ xol yi ne dañoo war a bëgg jihaad donte amuñ possibilité génn dem jihaad yi ak suñ bakkan ñi sax jéem ko yéene sax ne bu ñu amoon moyen bi dem jihaad mu ne loolu bu ko jullit bi deful rek bu faatoo am na jikkoom naafeq bu mu àndaale. kon loolu dañ ciy déggee jihaad solo bi nga xamante ni moom la am. jihaad nag waxoon ñaari mafhum la am mafhumul am ak xaas man bi ñu concerné tey mooy mafhumul xaas bi waxoon nañ jihaad mafhumul am bi mooy jihaad goo xamante ni dafa làmboo jihaad ak sa bakkan bi jihaad ci sa alal jihaad ci sa doole ak sa xam-xam yooyu yëpp jihaad lañ koy tuddee. moo tax ñu waxoon aaya wala seen jihaadu fii naa lanahdiyannahum subulanaa mais jihaad bi ñuy wax tey mooy jihaad bi nga xamante ni mooy wàcc ci terrain bi dem xeex ak noonu yàlla yi. bu ñu xool taarif bi ñu ngi jugee si jaahada yu jaahidu mujaahadatan mooy baslul nafs baslu ak juhdu mooy nga def sa effort pour lan am li nga xamante ni moom ngay sàmm. loolu ci gàttal mooy taarif bi. bu dee taarif istilaah bi wala shar'i bi mooy effort bi nga xamante ni jullit ñi danañ ko def pour lan dem xeex ak yéefar yi nga xamante ni dañoo wedd yàlla ba pare noonu ak lislaam ba pare taxaw pour jàmmarante jullit ñi pour lan baatub yàlla bi jub sa kaw wala baatub yàlla bi jëm féetee kaw. loolu kon mooy taarixu jihaad bi mooy effort yi nga xamante ni jullit bi danañ ko def pour jànkuwante yéefar yi nga xamante ni dañuy jalgati di yàq si kaw suuf si di xeex ak ñi nga xamante ni ñooy jullit bi pour défendre seen bopp waaye tamit pour yëkkati baatub yàlla bi. atteem jumhur bi nee nañ fardu kifaaya la maanaam bu ko ab mbooloo taxawee wàcc ci nañ ci des kon bépp xeet rek foog war naa am mbooloo moo xamante ni ñooy taxaw pare pour lan jihaad saa bu ko laajee sinon bu amul rek jamaa ba yëpp dañuy daal di am bàkkaar. waaye ñu ne am na nag fu muy nekkee fardu ayn kañ lay nekk fardu ayn masalan buñ attaqué woon ab dëkk ab julit boobaa ña fa nekk ñoom ña fay yeew boobaa day doon farata si ñoom ñu jug xeex ak noon yi ba fexe leen faa génne boobaa fardu ayn lay nekk ku nekk. waa dëkk boobu buñ mënta défendre seen bopp dëkk ba nga xamante ni ñoo leen jege wala ñoo sës ñoom day nekk fardu ayn ñu ñëw dimbale waa dëkk boobu niki noonu ba dëkk bu ko jege ba beneen du stop ba beneen du stop noonu kon foofu moom dafay daal di nekk fardu ayn. beneen bi mooy ñi nga xamante ni imaam wala ki nga xamante ni mooy kilifa gi wala mooy njiit li jël na leen tànn na leen boole leen si sàppe yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem xarit boobaa ku xasa nekk sa sàppe jihaad bi yow boobaa fardu ayni la si yow amatoo droit daw. moo tax daw ci bisab xare nekk bokk ci bakkar yi mag yi. kon nga gis ne saa buñ la xasee tànn rek ne la yow léegi bokk nga si soldat yi nga xamante dañuy jihaad yow léegi fardu ayni si yow du la nga am ngànt waaye saa boo demee ba daw boobaa bakkar yi mag yi wala def nga bakkar bu mag. kon yooyu mooy nekk fardu ayn. beneen bi ñëw ci lan moo tax wala objectif yi nga xamante ni jihaad moom am na ko bi si njëkk mooy jihaad dañ koy def pour lan dàq noon yi nga xamante ni dañuy ñëw pour attaquer jullit ñi pour lan défendre jullit ñi ni ki noonu défendre yi nga xamante ni mooy muqaddasaat jullit ñi seen muqaddasaat seen jumaa yeeg seen màkkatal mukarram masalan bu amoon ay noon yu ko attaqué yoon la jullit ñi jóg ngir sadd loolu wala delloo odwaan googu wala nooneel googu ak jalgati googu. beneen bi mooy pour lan baatu yàlla bi féetee kaw
bu ñu waxee baatu yàlla féete kaw nag waxuñ ne ñiy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah wala di ko yóoxu si kaw rek allahu akbar déedéet mooy lan manhaju yàlla bi nga xamante ni yàlla moom la tëralal nit ñi ñu fexe bam law wala bam not ci kaw suuf si loolu nag nan lay amee mooy foog ñuy tasaare jàngalem lislaam yoo xamante ni jàngale bu wér a wér la beneen bi foog ñuy woo nit ñi bil xikmati wal maw'izati al xasana comme ni ko alquran waxee ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasanati woo leen nit ñi ci xereñte ak waare gu rafet amaan na loolu dina leen xëcc ba nga xamante ni dinañ dugg si islam bu nit ñi duggee si islam bu bëree rek bu yàggee fépp wala suuf si yëpp baatu bi yàlla daf fay not loolu moom mooy maanaa bi mais pas bi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah rek kon foog ñuy jàngale wala tasaare njàngale l'islam ak moyen yu mën a nekkee moo xam da ngay def ay conférence moo xam ñi mën a bind téere ñu bind téere moo xam ñi def muhaadara ak beneen anam boo ko mën a defee beneen bi di woote nit ñi ci lan mu tegu ci xikma ak maw'izatul xasana loolu bu ñu ko defee rek danañ dem ba diine ji rek day not ci kaw suuf bu ko defee manhajullahi bi nekk bi nga xamante ni moom mooy nekk ci kaw mooy kalimatullahi hiyal ulya boobaa nag loolu la ñuy jiital léegi nag bu fekkee nag loolu nag dañ kaa xañ jullit ñi ne leen woote geeg jàngale misaam yëpp du fi am boobaa nag dañuy am droit nag wala seen àq la léegi nag ñu taxaw ran pour xeex loolu wala xeex ak ñi nga xam ne dañ la ñuy tere loolu mais tant que terewuñ leen ko loolu la ñu war a njëkk a utiliser que moyen bi nga xamante ni dañ ci yëkkatee baatu yàlla bu ñu leen ko teree nag boobaa am nañ droit taxaw xeex ak ñi nga xamante ni ñoo seen noon yi kon dañ ciy déggee ne kon jihaad nekkul ñëw di rey ki nga xamante ni ab yéefar la boo bokk ak aqida wala da ngay ñëw pour rey ko pour soppi aqida wala xeex ak moom pour soppi aqida alquran nee na laa ikraha fi diin lakum diinukum waliya diin kon jihaad nekkul pour ñëw pour changer aqida jàmbur wala aqida nit ñi pas-pasu jàmbur waaye nag mooy lan pour lan dindi fi tooñ ak ñi nga xamante ni wala fekk ñi nga xamante ni dañuy jalgati loolu mooy hadafu jihaad tant que yéefar yaa ngi dund ak ñoom ñi nekk si jàmm ak salaam dund ak yow amoo droit dem di xeex ak ñoom wala di leen rey tant que tooñ law sa dëkk ba wala ñu ñëw di jalgati wala ñu ñëw attaqué la kon nag li nga xamante ni moom la ñuy gis léegi tey mu tasaaroo ci ummatul islamiyya ay mbooloo yoo xamante ni dañuy ñëw tuddee seen bopp ne ay jihadiste lañ wala ay mujahidun lañ bi ismi diin est-ce que loolu léegi dañ koy tuddee jihad ci daan di rey ay ñoo xamante ni seen yoon nekk ci di taxrib ay kër lu nekk ñu yàq ko bu ñu waxee ñu ne ñun dañuy jihad est-ce que loolu mooy jihad est-ce que yéen sallallahu alayhi wasallam loolu daan def kenn sa jàng siire na yéen sallallahu alayhi wasallam attaqué na ñoo xamante ni ay abriya lañ maanaam ñoo xamante seen yoon nekk te guerre kon ñoom li ñuy def mën nañoo wax ne ñoom seen tur lañ ko defee mais pas ci tur l'islam ñoom islam dafa seet wecc ci ñoom kay ñooy askanoo loolu islam mais islam seet na ci ñoom kon yooyu ñuy gis ci ay yàq ak rey ñi xam seen yoon nekk bi loolu nekk bokkul dara ci l'islam lu sori l'islam la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wattandikoloo saxaaba mi ñuy rey xale di rey jigéen nett leen si ghazwatu Hunayn yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na fa ab jigéen bu ñu rey dafa mer boo laajte dafa mer ba bëgg a dee laajte lan moo tax ñu rey jigéen boobu noonu te jigéen bi moom dafa ñëw ci fa ñuy xare moom maanaam dafa nekkoon koo xamante ni da doon xeex ñu bañ rey ko xoolal kooku dafa ñëw participer si xare bi ñu rey ko te yónni saa moom ba mu ko gisee dafa mer léegi fa maa baalu ki nga xamante ni nag moom dafa toog këram wala dafa nekk di dox si mbedd mi ñu ñëw rey ko kon loolu bàkkaar yu mag a mag la kon ñooñu dañoo xamul diine moo tax dañoo war a jàng diine ji Abu Bakar tamit ñëw gën a feddali xëpp wattu goo nga xam ne soxna daanaka wattalu ñuy rey xale ki ay jigéen moom daana leen wax bu ngeen di dem xare bu leen rey mag bu leen rey xale bu leen rey jigéen garabu tàngal bu ko kenn dagg bu ngeen fekkee sax ñi nga xamante ni bokku leen diine ñu nekk seen cathédrale yeeg seen église yi di jaamu yàlla bu leen laal bu leen lijjati moo leen droit di leen rey
léegi nag ñun génération bi ñuy dund ñaata yoon lañ fi dégg ku taal ab métro wala ku taal ab marché wala koo xamante ni dafa takk bomb dugg foo xam ne fay nit ñi dafay am na ñoo xam ne sax si biir jumaa lañ koy def dem taal jumaa ja yow ña nga yaray si ay jullit sax ñoo bu fuuf ña nga yaray ñoo xamante ni bokk leen diine te ñoom nga xam ne bokkoo leen diine amoo droit rey leen parce que ñoom gàdduwuñ ngàndaay pour xeex malgré bokkoo leen pas-pas kon jihaad nekkul comme niñ ko fogee kon loolu képp koy def rek yow islam dañ na si yow ba nga seet wecc kon moo tax mafhumul jihaad lu ñu war a xoolal comme niñ ko waxee maanaam jaamu yàlla bu noobul la boo ko comprendre waaye nag boo ko comprendre nag ci ay musiba rek ak ay tuuti duna dañuy dëkk kon nga gis ne yéen saa salaam daf daan yar saxaaba mi ci maanaam axlaaqiyaatu jihaad da ngay jihaad ak noon bi mais ñeneen ñi nga xamante ni participé wuñ ci xeex bi seen yoon nekku ci mais nag ku jël ngàndaay nag wàcc sur le terrain nag moom kooku lañ am droit xeex ak moom waaye ñu nekk seen kër yi ñu nekk seen mbedd yi dox seeni soxla nekk seen jàmm amuñ si yow soxla yow tamit amoo si ñoom soxla kon jullit loolu mooy jikkoom moo tax nag kon ñun jullit ñi suñ loolu mooy lan ñooñ ñi fexe leena fekk ba buñ gën a tasaare ñaaw wala di tasaare di ñaawal lislaam ndax tey ñu bari tey boo ne leen man jullit laa lu ñuy njëkk a imaginer rek dañ naan yow mi terroriste parce que loolu moom lañ leen collé booy seetaan film yi buñ ci génnee ab jullit sikkiñ bu gudd lay yor foo ko fekk mi ngi takk ay kamikaze di taal di bu wékkoo saak sax gars yi dañuy daw day la ngay gis soo xamante ni dafay dugg si métro yi wékkoo saak ñëpp daw bàyyi ko parce que loolu lañ ñuy gis seen télé yi loolu la ñuy gis si image tout le temps ku yore saak rek bomb la war a nekk wala ku sol ab jàllabe boo moytuwul ma nga kamikaze si suuf kon nga gis ne loolu dem nañ ba ñaawal turu l'islam te loolu du diine l'islam moo tax kon dañoo war a fexewaat ba jàngalawaat l'islam xam ne jihaad du ñëw rek di rey ñoo xamante ni seen yoon nekk ci waaye jihaad mooy lan xeex ak ñi nga xamante ni dañoo taxaw pour xeexe yow moo tax alquran waxoon wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa qaatilul musrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafatan xeexal ak yéefari comme ni ñuy xeexee ak yow mais tant que jëlaguñ arme ni di xeex ak yow ñooñ amuñ benn wala amoo benn droit di leen rey donte bokkoo leen pas-pas kon jihaad nekkul xeex pour changer pas-pas waaye xeex la pour jëlee fi lépp luy tooñ ak sadd lépp luy ñoo xamante ni dañuy jalgati donte sax ñuy jalgati ñooy ay jullit lañ dañoo war a am droit dindi leen ci seen tooñ boobu noonu fa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahumaa fa in baghat ihdaahuma alal uxraa fa qaatilu llatii tabghi hattaa tafii'a ilaa amrillah taa'ifataani minal mu'miniina la ñaari kuréel yoo xam ne ay jullit lañ sax buñ nekkee di xeex ki nga xam ne dafa bew dañ kaa war a xeex ba mu dellusiwaat kon nag jihaad nekkut xeex ak ñi nga xamante ni bokk leen parce que kese kon pour jëlee fi tooñ la ak sadd ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jël ak fuñ mën a bokk kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ si doon leeral di ñaan yàlla may ñu dégg topp di fi jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aballahu ana ila ghayri shaykhina إمامهما ميزاك أحمد التجاني